salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum kaaraange ak ubbeeku ñi nga xam ne dañoo bëgg am kaaraange gu dëgg nga këcc boolee seeg ubbeeku ndax léeg-léeg kaaraange di dëgër ba noppi boolee seeg waaye kii kaaraange gu ànd ak ubbeeku mooy ñi nga xam ne dañoo am kaaraange rek tew a am wala am kaaraange rek bàyyi rek tew leen a dugg ndax kaaraange gu am doole waaye kii kaaraange gu am doole la ba noppi ànd ak ubbeeku waaw kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ko defee ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen wax ni bég nañ waaw bég nañ ci yéen lool ndaxte àdduna loolu rek a fi ne àdduna loolu lépp loo leen wax ci lu baax rek ci yéen la nekk ndaxte ku baax rek kay gis lu baax ku baax rek kay gis lu baax te di leen wax ñi nga xam ne ñoo ngi bees ci seen bi ñu abonné partager vidéo yi like ko ñi nga xam ne yàgg nañ fi nañ ko yéet mbokk jullit ñëpp jariñu wallaahi ndaxte jamono ji toll nañ foo xam ne nit ñi dañoo sonn ñiy partager vidéo yi nag lu ma leen ñaanal doyul wallaahi ñooñu moom dama leen di bàyyi ku tedd ki rek billaahi muy defal seen mbir ba bésu pénc wallaahi moom rek laa leen di bàyyi ndax da ngeen a baax jël vidéo yi gis sa mbokk mu nekk ci xat-xat nga ne ko seetaanal lii wala jëlal lii retour yi ma ci am dafa neex loolu man sama xaritama ko wan surtout nag xaritu nit ba noppi lépp lu baax loo gis rek wan ko loolu dafa doon loo xam ne da di suñu jëfi mag ndax ñun suñu mag ñi loolu lañ meloon dañ daan yéetante lu baax rek lañ daan séddante waaw ndaxte lu baax rek ngay joxe am lu baax waaw li sëñ bi di wax moom comme boo baaxee sonn boo bonee sonn kon nañ baax rek waaw sëñ baa ngi koy wax waaw kon nañ gën a góorgóorlu wallaay kon bu ko defee tey ñu indi leen mbir mu am njariñ ba noppi am solo ñi bees nag ci seen bi maa ngi leen wax ngeen abonné te abonné si yeneen ñaari seen yu bees yi ndax ya fay ñëw am na solo te bëgguma mu rëcc fi kenn laa fi bëggul mu rëcc ko waaw bu ko defee ñu agsi si liggéey bi yii ngay wut kii ngay gis mooy sungufu xaax coy xam naa nag vidéo bi du gudd lool moo tax ma bëgg ngeen bàyyi ci xel kii ngay wut xaax coy boo ko amee nga wut kii lan la sungufu sump waaw sump goo am baax na waaye am na ñoo xam am na beneen yoon waaye yoon bii tey lañ ñëw waaw am na beneen yoon waaye yoon bii lañ ñëw ci sump waaw gaa yi may dégg nag boroom xam-xam yi ñi ci ruq yi xam nañ la may wax ay ñoom maquette ak ñu ni mel xam nañ la may wax waaw léegi bu ko defee tey kii ñu leen indil mu di tabat yadaa waaye daañ leen wax niñ koy bindee ak nañ koy liggéeyee waaw ak nan ngeen koy defee ndax mbir dañuy bëgg léegi muy leer nañ waaw ndax loo commencé dem ba def ci weer ndax dem nañ weer ci seen bi te di leen félicité nag bu baax ndaxte weeru lëmm gis naa ni ngeen ma ci jàppee ak ni ngeen ma ci taxawee waaw def nañ weer ba ñu ngi def sax suñu weer ak 2 semaines waaw daanaka weer bi daanaka ñu ngi léegi ñu dugg ci ñaari weer waaw seen bi ma ngi bëgg a def ñaari weer maa ngi leen di sant bu baax ndax gis naa ni ngeen taxawee ci jàppale nit ñi ndax da ngeen di jël la ñu fi joxe ngeen jëlaat ko yéetaat ko nit ñi waaw ñi nga xam ne nag ñu ngi bind liñ fi joxe ngir dimbali seen njaboot ña ngi leen di wax ni noonu la rek waaw ak ajaa yi may woo naan ma man damay jël mbiri di ko bind di ko bàyyi sama njaboot ak kilifa yi ña ngi leen di sant bu baax bu ko defee kii lañ leen di wax kii da ngay bind tabat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran rek nga yem sayaslaa naaran ngay jël baamu ko ñaata yoon 113 naaran ngay baamu 113 naaran nga yem waaw baamu ko 113 nga ñëw nag zaata laxab bu am raata wa malutu xatab waaw gis na taataanke gi baa gi si topp dama fee juum nag fii ndax dama ko bëggoon xajal waaw kon bul ko bindee ni nga ko gisee nii daa ko def si montage bi ba yow danga ko mën ndax léegi loolu mën naa ko ci waaw montage ba yow mii seetaan vidéo bi da nga mën a xam ban saar lañ lay wax kon baa fii moo ci nekk si wetu taataanke gi waaw waaw boo àggee ba foofu nga ñëw fii jiidi xaa moom ngay baamu ñaata 251 astafurlah 251 nga dama jàpp tàmm 241 rek ko lim bu am solo bi ko tàmm 251 moom ko koy baamu waaw nga def 251 fii jiidi xaa boo sa noppee
nga ñëw fii boo ko bindee 241 251 nga ñëw fii def xablun min masad. waaw boo defee xablun min masad nga tëj yaa xam loo koy tëjee salaatul fatiha bu la neex salaatu ala nabi loo mën na tëjee rek nga tëjee ko. kii tey benn yoon nga koy bind niñ la ko waxee nii nañ la ko répété leen nii benn yoon nga koy bind. naaran 200 moom ngay bind 113 fii jiide xaa nga bind ko 241 waaw naaran da nga koy bind adatu naaran ngay jël nga liggéey ko ci fii jiide xaa adatu fii jiide xaa nga liggéey ko ci naaran waaw rek so lay doon waaw mag ñi ñoom ñoo xam seeni mbir nañ koy tëggee. waaw bu ko defee boo ko liggéeyee ba noppi kii nag boo koy bind bu la kenn gis. waaw bu la kenn gis na nga laaxu nag mooy ci li ci gën. waaw na nga laaxu mooy li ci gën ndax loolu lañ ci sabab. def nga ko nag ba noppi nag léegi nag daj dëpp gi lañ leen di wax moo tax man vidéo yi may bëgg ngeen ciy bàyyi xel à 100%. léegi nag ngay door a nag indi daj dëpp gi. waaw booli kewosu la waaye yàqu ci daal. waaw nga door di nag indi kii mu di xal. waaw lampe bi moo tax doo gis xonkaay waaye xal bu xonk coy lañ ci def. waaw nga jël nag xal bi nga teg ko nga bokk mu fay. waaw kii nag tey jii bu ko suñ borom dogalee nga liggéey ko ba noppi danga koy sangoo. boo ko sangoo xal bi nag bu la neexee nga ba ko fa nga ko sangoo wala nga génnee ko ci douche bi kii maanaam ci douche bi kenn du ko sangoo si douche nga génnee ko ci kër gi sànni yaa xam foo koy sànni waaye bu la neexee it nga ba ko ci kër gi ndax yàqu fa daal. waaw yow moom l'essentiel mooy aar nga sa bopp te gis nga nim la aaree noonu la lay ibbee looloo tax mu am solo ndax ku xam fii jiide xaa xam nga ko ci ibbeeku. waaw waaw nim lay ibbee dafa am solo nim lay aaree dafa am solo ndax tey it kaaraange am na solo lool waaye bu àndut ak ibbeeku du am njariñ ndax tey it am kaaraange lool waaye am poos yi boo ko laalee moom amul dara loolu dadul gën. yàlla nañ ci yàlla musal. waaw musal ci mbooloo mi jullit ak jullit yi jullit di def si poos yi daal. waaw di def xéewal di def jàmm ndax loolu rek mooy li am solo. xam naa tey vidéo bi loolu la woon incha allah ñu leen di wax ni ba beneen yoon incha allah ñu ñëwaat ci mbir yu am njariñ di leen wax ñi bees ñi nañ abonné ci chaîne bi ndax yeneen programme yi di ñëw ñëpp mën see jot kon ba beneen yoon incha allah jërëjëf. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag.